بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. مكة تشكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من فصل يوم ينتسين 921 بعون الله وتوفيقه. دون تنت ديمبرك نيرون لات لو ديمتي والو فدانه اي 24 ديسمبر يقالو ينتي جوخك ak yu mel nonu waye ndaysan aduna day soppeku bu baax ndax no ngi fatali ko at yi nekk ndaw nekk daru gay bo xawa nekk waxambaane ñu bobu da ngay bëgg fête yi da ngoy dégg ñu la 24 décembre Dakaru nangam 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 ba fi ngeen nekk ngeen di jema laqtu mag ni di wut seen meew di ko tangal ay fofu ngeen di yam yeen waye jamono nak dafa tassaro ba fiñ tolu ni fofé tay di bo démé fekk fa courant fekk fa internet fekk fa xamni fu gone nek fu nit nek bu bëggé fa bu bëggé tiaxaan bu bëggé moy yalla gis nga ko waye bu bëggé ba bax bu bëggé jup bu bëggé jang légui lépp ngi fepp mbokk yi ay aduna dafa xaw gëndulo nek ben saha bo xamni fooy nek rek li xew legi ci Australie moy dal li ñew fi ci Afrique li xew Afrique dem Amérique ñepp yëgëndo ko aduna nak gu tollo fofu jurit yi dañu wara am vigilant bu toll ni ñu xam ni ñom ñoy khayru ummatin ukhrijat linnasi ta'muluna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar sa borom mo len tan ci bir xet yi ñu mu tan ali salam ci bi yaronte alayhi musallam non la tan alquran ci bir tere yi waye weru ko ci bir wey yi waye lettul qadr ci bir wey ci bir guddi yeb ila akhiri ñu lay xam bopam julit yi lañu xam seen bop ndax ben mbokk mi ngi laaj neena dal de la fa am borom xam xam bu ni mom day daana nan sangra waye lawul mandi ni lolou yeen jangale lañ ko ci jox mom mbokk yi ki laaj bi nga xamni wax joju jombul nako indi problème waaw man na indi problème ñu bari man mi sétana ko ci internet bi xawma nak motax muy laajum de ñu ndax nan sangare te mandiwo ayna wal ayu borom xam xam yi dal ñom dañuy considérer sangara mom ki di jël ben kuddu gi ak ki jël litre bi mom ñom ñepp def lu haram waaw inamal khamru wal maisiru sun borom bam koy téré ba muy téré carte sangara la jital fekk bobu sahabatul kiram ñom ñepp amna ci ñoo xay da lañ ko naan biñ koy naan nak alquran jikko wa ci indi ay bu yone ni li di sangara day am nay njariñ waye am nay lor ñen ñi bayyi ñen ñi continuer ñi debat ba ak banen ay bi ñew ñu bu len nana sangara sa gulli len ba nopi ñen ñi bayyi ñen ñi continuer waye teewul ku mel ci na war rek mu ngi sakku ci sun borom yoon ci rasul sallam yalla indi lu gëna leer ba legi sangara mbiram leerul waye nak ni sun borom nak yonne nak jibril mu ñew idi nak inamal khamru wal maisiru wal ansabu wal aslamu rijsun min amal shaytani fujtanibuhu la'allakum tuflihun kila nak intahina ya rasulullah am ci jël sen sangara tour ko ci mbedd medina waaw fo jaar xam ni ñi tay bayina sangara waaw day talu nañu lay genn ci ba set wecc waaw di ci wuñ ci dara ki rek la haram ben bantu albet nga ciap ko ci ab soccu ciap ko ci sangara sax yow julit bi def nga lu haram des nan sangara bok na ci kabayri waaw sangara ki koy liggey ak ki koy nal ak ki koy importer ak ñoon ñepp la yalla rabb kon lola mbok su fekke la nga ci jefandiko
nga dayte lu bayyi sangar ndax sanwee bi ñu jub si xamul leen ko fekk kim deet décembre bi heure bi daaw am na ñu mbokkan ci nun daa diglu waxtaan yi ñuy def anañu tey wuddi nañ seen borom luñ fa nekke yàlla rek moo xam lañ fa nekk rëccu nañu nag buñ nekkee ci lu neex ndax xeeb lañ daa def bu def safaan yàlla yàlla jéggal leen ci li ñu gën a rëccu ñun ñu noo ci topp kan ci nun ci waa taskiir yi ak bulletin yi ak nit ñi ku ci mën a garanti ni décembre 2020 fi la may fekk amul amul ci nun ndax yàlla moo nëbb nit ki date ba muy faatoo ak ni muy faatoo ak bérëb ba muy faatoo dul ñu néew saa borom jox na leen ñoom xamal na leen luy tax ñu xam ñii xam nañ tan bi ñuy faatu ndax dañu ko wax na ay nit mu ñëw ëpp lu yeesul loolu am na xam nañ ko gis nañ ko noonu waaw woo sa njaboot ñii ñi leen kat bis sàngam ci buñ julee fajar rat laa bëgg wujji sama borom waaye kat bu leen def nàngam na ngeen def nàngam waaw waxtu wa jot ñu julli ñëw fekk mu defar boppam ba noppi moom ña ko fekk woon ndigi ñi dund waaw lekk samay wëlëre waaw kon bul ni nàngam amul nàngam xamee su ko nàngam amoo ko nàngam xamuma ko waaw kay ala ko xaali waaw kon yooyu tey bu fekkee ni nit ku ñu diglu nit ku bari mbooloo di wax am ñu ko topp fas yéene jëfe ay ndigalam su jàngalee njàngale muy wane ni mën ngaa naan sàngara boo mandiwul garaawul daana naan alcool waaye daaw ma mandi loolu mbokk mi bëgg ko leeral loolu bu boobaa am na ñu ci mën a dégg ni kon loolu aayul mais su ko naan te mandi gi rek la ñuy bañ allahu akbar allahu akbar wala azbar dafa xaraam dafa xaraam dafa xaraam ittifaq lu bari la ak lu néew la mbokk yi waaw te dem ci gën a xuusaat beneen yoon dugg ci bu baax a baax ci mbirum sàngara alcool ñu ngi yàq lu bari ndax bi ñu fexee ba yombal ko jigéel ko xale yi demal ba liggéey ci ay sase yu jar 100 francs waaw te fiñ toll nii ndaw li tàmbalee naan sàngara kooka daa teel a yàqu waaw bu jëmee ak mag waaw ñooñu bu ñu baree ci pénc mi luy xew ëllëg yar da fiy jógee kersa jom ah nangoo liggéey déedéet yooyu yépp da fiy daal di taxoo bu boobaa nag loolu muy yóbbaale ngëm yàlla muy yóbbaale sharia muy yóbbaale alwara muy sàmmonte mbokk yi ci yàlla yàlla ba muy xaraamal sàngara ñëwul xëy-xëy araamal ko ndax yée jaahilia gi tax na sàngara lañ ko daa tàgg mu bari tur lool boo demee ci duray di ak yeneen téere yu bari rek tur wane dañ ko koy tuddee léegi nag jamono yooyu lislaam daal di ñëw ñu sàngara araam na xam naa jóbbul dana jafe lool waaye yàlla daa jëkk a installé wàllu ngëm li indi ay aaya ak ay saari alxuraan yoo xam day jàng la ngëm ba fukki at ak nangam man ngay ñu soog a jógee nag màkk de Medina saa borom nag indi nag yi mu war a sant julli ñu war koy def war léegi di julli war léegi di woor war léegi di joxe azaka daal di araamal sàngara ara sàngara dafa jëkk a wàññi degara bi ñu am nay danger ñeen la ñuy bàyyi ndax bi suñu borom di wax ni bu leen naanet sàngara dafa fekk yéen ngi bëgg a julli xew-xew bu amoon ci ñoom sahabatul kiram ki doon jiite fekk comme dafa naan aw ñoll sàngara qul ya ayuha alkafirun xam nga loolu mooy yéen yéefar yi loo ci war a teg la aabudu ma taabuduuna du ma jaamu li ngeen di jaamu ginnaaw dafa mandi nag mu ni qul ya ayuha alkafirun yéen yéefar yi aabudu ma taabuduuna dinaay jaamu li ngeen di jaamu daal di génne du ma jaamu ga laa yépp maanaam mu daal ko ci génnewaale aabudu ma taabuduuna wa antum tabuduna ma abudu yéenit na ngeen jaamu li may jaamu ak yu mel noonu ah suñu borom nag daal di indi nag aaya boobu nag alxamru wal maysir gis nga ko yooyu yépp suñu état lay dañoo fexe ba boole wala ko ci mu nekk ci lu légal nga xam ni ay sociétés yi état la ñuy doon waaw
lonas tudd nañ ko ko muy walu carte sangara dafa bokku ñi ci walu dund bi riba installé nañ ko ci banque moole mi suñu borom alamal yépp kogu nak wowu dudit nak ñu tudd ko réew mu lay mbokk yi kooku fu mu mën a baaxe mbokk yi bu ñuy fal nañ xool li ñuy fal dañuy dem wuddi suñu borom mu càmbar na lépp lu amoon di ay bien lu bàyyi ko fii dem ci dund gu lu jeex fekk na fa dara luy am alaxira li suñ tubaa nee na ab jala marché ña fay dem nag te nee na yóbbaale wuñu dara nee na kasoo nga fa goo xam ne muy sawara day te buñ ne bëgg yëfi jàmbur nee na sawara day leen ñeel ñu yóbbaale dara nag nee na ñooy am luñ jënd ndax am marché la loolu lu leer la misaal yu leer la doon joxe waaw mu ne sax ndax sàngara moom ko ko naanu ci àdduna di nga ko naan fale mu ne loolu yenn leeral lañ ci mën a def maanaam alxuraan da doon misaal neexaa yu àjjana la fa nekk ci soow dafa nekk ci sàngara dexi soow ay dexi sàngara ma nga fa di xaar ñi koy naan mooy kon ñelem àjjana dañuy naan sàngara waaye jàngalekat yi kat ñoom dañoo bind ni ku naan fii sàngara du ko naan fale mooy lan sàngara dafa xaram ah boo ko naanee dem yàlla di la mbugal nooy naanee foofu la ñuy tudde sànkara ci àjjana te tur yi ñu lay jox fii ni la am na àjjana bul ko méngale ak li nga xam fii sànkara xetam gu naqari wi biir na ma ni caf ga du neex ndax yiñ ni moom lañu koy defare ah man yooyu xuma nu muy yàgg ci biir sax te borom biir ba di dund waaw yi ñuy foroxal fi sum noonu ak lanoo dëkkan fale ci nekk na face de l'orme ku nekk face de l'orme xam ngeen ruqumaa tey xam ngeen face période avant ñu koy toxal 86 béréb ya fa nekkoon ah waaw koy ci côté Lambo Diola xam ngeen ko ak béréb yu mel noonu kon xet gi moom xam nañ ko bu baax waaw boo fa jaaree da ngay dar say wakkan te nee nañu lu weex la àjjana nag moom kon borom xet gu naqa rek caf ka gu naqa rek du fa am looy naan li kaayaŋ ñi ma dindi sa sam xel nga nekkum loxo ba kenn ngay dellu siwaat yooyu du fa am kon du aw lay ci ni jërul bañ a naan ndax da nga koy naan fële te borom xam-xam bindi ni ku ko naan fii yaa xañ sa bopp àjjana kon doo ko naan fële mbokk yi nan xool li gën dëppoo ak sharia ku na xam ne sàngara baaxul li muy def nit ki am xel nii rek ci ngay xamee ni baaxul alkool nañ ko fajoo faneen waaye du lu ñuy naan donte am na diine yu ko reconnaître islam bokk ci islam mooy diine ji bu ci ñëw complété ñëw nag dindi ko tere ko waaye tey ndax julit yi doomi islam yi ndax bàyyi nañ ko du ñëpp waaye nag ñu ngi def lu yàlla araamal njaalo ndax bàyyi nañ ko déedéet ñu ngi def lu yàlla araamal riba déedéet fen jëw yooyu moom dañ ko woyefa lool garaawal nag kiy jaay boppam waaw yow mii jëw nag bàkkaaru jëw moo gën a for bàkkaaru njaalo ci fanweeri daraja waaw fanweeri daraja fanweeri yoon boo ko njaaloo ma jëw benn jëw ñoo tolloo ay bakkaar wala ayas bi la ci gis nga jëw ni ñu ko woyefale waaw gis tal ak ndéggtal yépp li nga jëfan yépp di suppeeku di yàqu te gis nga ni ñu ko woyefale waaw kon daal mbokk mi ni waaw dafa gis daal ñi ñu dugg ci l'islam xam naa nag mbokk mi dafa diglu xutba sëriñ Amadou Faye sama sëriñ sama soppe boobu ndax yi mu wax yépp sëñ bi wax na ko ci xutbaam biñ ma am waaye démb ma diglu ko junñi na ca yu mel nii sëñ bi nag moom waxam daam ay kot ndax diir bu gàtt ci lay bëgg a wax loo xam ni yaa ngi ko war na wax ci 1h30 mu wax ko ci moom ay minute yu néew ala ko xaalin kon maa ngi dégg muy wax ni ñi dugg ci l'islam dañuy jaare nit ñi ci buntu yu ndaw yi loolu
yi waxin la ak taral gu ñuy taral ki ci dugg lu muy ragal loo nit ñi ñi ci bëgg dugg ak yooyu nuñ ko war a seetaate ak duggin wi ak ki war a dugal mooy kan mbokk loolu lu am solo la nuñ war a dugg ci lislaam nag mooy diine la joo xam ne buñ bàyyee nit ki ba mu ñëw bëgg dugg mooy waxal boppam ni nama bëgg dugg ci lislaam ah man de léeg-léeg fale bu dee jàkk ja bu ma jot ma laaj la ni la ah lu tax nga wax say lay parce que nangam ak nangam ñu ci bari dañ naa ndax xam nañ ni daal moom mooy diine bi yàlla reconnaître te gis nañ ci nangam gis nañ ci nangam donc mbaa xam nga ni bu duggee tey tey diine maa yow noo bokk yem ci li ma war waxtu wii ñëw war na la koor asaka nangam nangam mu ni waaw nga wax ko yépp engagement su ko defee nag boo koy dugal nga sa ko dugal waaye nag nii nga xam ne moo am léegi am ñu ñëw ni dañuy dugg ci lislaam lekk def nañ ko fukki yoon ak juróom danoo dal fa le ci Dakar waaw waaw koo xam ne xaar na ma lu yàgg may dem rajo di def émission ñii wër di wax nañu dugg ci lislaam ba pare di ndekk la ñuy fen ngeen baal ma ci baat boobu moom laa doon def keroog de ñu woo ma ni ma nag am na ku lay xaar fii ngir bëgg a tuub mu ne ah moo tax boobu ñëwee dama kon adressé mais dafa ma wér nekkati kooku ci ñooñu la bokk ndax ba sama xale bi demee di ko defal muy jàpp sañ Fallou dafa ñëw mun ma waa mais bàyyi kii mën na jàpp nangam ki nangam mbokki waxtu jot na salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.